My name is Rohi. Mai tuda Rohi Emba. Li waral suma jël yoni gannaaw bi, li ci gëna am solo mom la leen bëgga wax. Dama don def business ci jën ci som. Suma jëndan jën ci gaali pour jaay ko ci factory bi, duma daan mëna jaay. Té suma natangoy dé ndan jéxal, lolu nak taxoon ma dem ba haadi, mané na gëna dëkka bi. Suma bëna harit mom agent la woon ci yoni suuf bi. Nit ñi dañ daan jaar ci mom la ko xamé. Bu yoon bi jagadiyé bima délu ci waat, suma mbokay dalal nañ suma xel. Rawati na suma yaay, daf ma yok ak jom, yokal ma yaakar, won ma néma tukki bi nga dem té agulo, du né sa dund bi fi lay am. Amna yenen yu gën yi nga mëna def ci biir réew mi. Njëriñona bu baax ci Gambia College. Ganaw buma délu ci yé, lima jëk xalaat moy délu dem jangali waat. HTC training bima def ci Gambia College bi daf ma jappalé torop. Lima jangé fofu moy English language, SES ak highest teachers secondary. Njëriñ bima fa jëlé ganaw biñ ma jangalé ba paré mo né mën na jangalé junior secondary ak private classes. Lima digal ko buga jël yoni gannaaw bi moy mën nga tok fi defaro fi gom naane ndimbal mu la sam bokay di jox mën nga am li genn ci biir rew mi mo genn nga jël yon bu tum ranké bi ni lendem lol té nga xamné agency ak smugglers yi duñ la wax lu ci biir to people by agents and smugglers.